Asalaamaaleykum téléspectateur Pro by As mbokki internet ñi seetaan di safoo Pro by As expert en couple ak seen xarit grand-père by As 18e épisode 18e numéro expert en couple waaye balaa ñoo dem As partenaire bi Grande Dame Fashion kër Serigne Modou Fat Xari soxna sëy nekk Istanbul xoolal As daf may yàq fu mu toll nee na maa lay sañsel yow moom sañse sëyëf la fa tabaarakallaahu As moo génn fii ku ci bëgg rek woo ko As na affiche numéro foo mënti nekk ci Europe boo ko woowee rek yónnee ko xaalis mu dugal marchandise bi jënd ko defal ko benn transfert mu fekk la ba sa kër te doo sonn kooku mooy soxna say Grande Dame Fashion waaye Baye As balaa ñoo dem foog ñu remercier suñu groupe WhatsApp bi 1 ba 5 amuñu seen fay soxna Mané Gueye su ma ko limee lim naa jigéen ñëpp soxna Khadija bu Serigne Fallou soxna Aram Mareetu madame Tabara ñi ngi siyaar ñëpp Serigne Cheikh Bousso moo ko limee lim naa góoru groupe bi yëpp donc parce que ñoom la lu ñu joué rek groupe WhatsApp bi la ñoom ñoo ñu jox ne ñu def leen lii ñu def ko mooy leen di jëriñ ñëpp fa tabaarakallaahu As mënuñu continuer seetaan épisode bi te nuyuñu waa Femme Chic groupe Facebook ñi jàpp ci liggéey bi lañu waa Tere Dakar groupe Facebook waaye waa Touche pas à ma sœur mon grand frère Ali Kambi il fait du très bon boulot ñu leen remercier baax di leen sant di leen gërëm ci loolu Baye As xam nu ñuy def da ma jox 18e épisode bi ngeen seetaan ko ñu seetaan ko ma joxe sama point de vue à vos claviers expert en couple grand-père. booy bàyyil tulli bi nag. da nga koy teg si yoon rek nag. lii moo tax neexu leen seetaan. waaw oui ma bàyyil booy ñu fubal te nga ñëw si li soxla gi ma la soxla. waaw gars yi ñu waxtaan waaw bisimilah lu xew. mais comme yow Patra bi da nga ko mënut a fase mu ñëw seen kër. fase xaraam mi lan. Pape yow da ngay gént wala xamoo heure bi jot wala lan la. yow nooy poog fekkee ponkalu magum jëm nobanteeg jabaram mu bëgg ko mu bëggante nga naan ko fase ko. nobu la gis nga nobel googu laa bëgg nga delloo ko fi mu jóge woon parce que Patra bu la bëggoon du wër di taxawaalu di am ay far ba koñ bi ñëpp di ko wax. doo noppi yow ku la wax li ngay wax ni yow est-ce que ñooñu ay vrai faram lañ wala faux faram lañ. yow far dafa am faux ak vrai. waaw vrai far mooy ki nga xam ne mënoo koo bax da nga koy nopp mais faux far da ngay kalangaatu ci moom nii rek. man dama lay wax dëgg. waxoo benn dëgg mu neex la mu naqari la. mais yow da nga feebar parce que yenn yi mënuma gëm ni ñàkk fayda la. Pape yëpp nga ma yow Pape yow fasel sa jabar. mais man sama jabar amul far. ku la ko wax loo ci xam dara leeru la ci xamoo lu muy dund xamoo lu muy def xamoo lu muy génnee Pape xoolal affaire yu mel nii gànnaar yow bu ma ko wax waaye. dama lay wax dëgg mu neex la mu naqari la. fasel sa jabar dee ko paas nag. ñàkk nga fayda trop. gis nga yow boo nekkuloon sama gànnaar taxaw di wax ak man lii billaay di nga encaissé. man dama lay wax dëgg. lu leer laa la wax. dama lay wax dëgg mu neex la mu naqari la. man sama jabar bu doon wër di taxawaalu comme ni Patra def ma bàyyi ko mu ñibbi dëgg waxoo ko laa la wax li jënti loolu ba pare booy paas ko waaye paasal kii yow tamit. amoo fulla sax wax ak yow sax wax ak dafa ko gën. li am solo daal mooy bëgg naa ko nopp naa ko faa naa ko point barre. mais yow da nga feebar. waaw maa tey. yow tamit xam nga man tam lu baax la dëgg. non moom dëgg la. mais dis-moi lii sa problème divorce foo toll. ci bébé maa ngi si dama wax ba sonn kii xaw ma fu ma toppee mais sonal na ma boobu ba tey maa ngi wax nanguwuma accordé divorce bi. mais war ngaa gaaw de. xam nga gaaw mais man xam nga dama war am jabar. loolu dëgg la léegi loolu bu mënul nekk rek xam nga relation bi arrêté nga doon toog sa kër man doon takki keneen quoi. ci bébé yow man ak yow abadan yow sama koko rappe nga. doo toog a defat ci maa ngi yow rek. yow Patra ki nga taxawal léegi kan la. lan moo seyoon si ki ma taxawaloo. yow mënoo bàyyi su may wax nga naan lu sama yoon. dinaa la wax lu seyoon parce que sa yoon nekk si bàyyil bu ma génnee nga di ma topp ak di lijjanti ñi may waxal yaa ngi dégg sa toppee na dakk. loolu ngay wax waaw. gis nga yow li may réglé ak yow xoolal kër ga laa koy réglé ak yow.
seet si yàlla nga bàyyi kii. loolu ma la yëgal bàyyi ma ko tey bàyyi ma ko suba bàyyi ma ko ginnaaw ëllëg yaa ngi may dégg. mais Patra gis nga sa jëkkër ju bon bi moo gën sa far bu baax man ñaata nit laa bàyyi ñaata nit tamit ñoo ma bàyyi ndax yow tey mënu ma laa bàyyiloo kii samay xarit bàyyi nañ ma ba pare yab ma samay mbokk ba ma yab ma samay dëkkandoo ba ma. fa nga waroon a amee jàmm ak salaam am jom si sa bopp wëcc ma boo ko defoon li yëpp du la si fekk yaa ma war a may sama baat ñaan naa la ko suba guddi ngoon bëccëg kenn xamatul lu may ndiroo may ma sama baat. gis nga affaire fase yooyu noonu laa bëgg nga teg ko si suuf man ak yow séquñu fase wu ma la tey fase wu ma la suba fase wu ma la ginnaaw suba. léegi yow lan moo la teree may ma baat. parce que dama laa bëgg. sa fayda gi ma tuuru sa fula bi ma fuli sa sak bi ma sak. Baye As ñoo seetaanandoo épisode bi félicitations As mention spéciale yal na la yàlla defal jàmm loolu yóbbante la groupe WhatsApp bi ma ko wax waxal ñu As yal na ko defal jàmm ndax liggéey bu rafet bi ngay liggéey façon bi nga koy tourner façon bi nga koy monter ak acteurs yi joué lépp lu ñu joué rek histoire réelle la lu nekk société bi la moom la ñuy récupérer jox leen ngeen seetaan ko pour ngeen joxe seen point de vue nee naa ne pour Baye As lenn moo ko jox tax a jóg même bu dee li ñuy liggéey benn sëy defarus na ci dañ ciy sant yàlla loolu rek suñu mbégte la waaye As ñu bëgg a jàppale aussi ñu koy wax tout le temps balaa may pare naa ci wax incha allah rabbi li ma mën a wax ci film bi rek mooy waa ji feebarul de daa bëgg rek mbëggit moo garaaw bëgg dafa noobu dafa garaaw ci xarit bi laay njëkkee xarit bi ko naan ay te fasel sa jabar kan moo wax nit fasel sa jabar fasel sa jabar nan nga koy toogee naakaan fasel sa jabar te yow bokkoo ko du ko neex ne moom ndax nee na ko yow fasel sa bos yow mu ne ko sa bos loolu moo la wóor ba xam yow xam nga Sénégal on a un problème bi ñu am mooy dañuy gis da ngay yor sa part dignité si woo jàmbur amul benn góor mën taxaw Sénégal wàcc yàlla ne sama jabar bi yem ci man kese la yam wala dëngul wala dafa jub amul benn góor bu ko mën wàcc ci àdduna yow rafetal njort rek ci moom moo tax say ñëwee say confiance moo ko laal il faut nga rafet njort rek mais bu ne yow sama jabar baax na sa jabar dafa bon loolu kenn du ko wax sa jabar baaxul sama jabar moo baax loolu du wax loolu amul ci àdduna moom wóoru ko ba xam jabaram day doxaan day farantu wala farantu dara leeru ko ci il faut à ce que parfois xarit yi di génn sëy il faut xarit yi di génn ci woo di nanka sa jabar de génn liñ ci moo tax il a pris ses responsabilités gis nga jëkkër ji benn naw naa ko ndax dafa jël ay responsabilités bi ko xarit bi waxee dafa bañ sëy loolu la sëy responsabilité la gis nga ménage responsabilité la du sa ndey moo la ko jëlal du sa baay moo la ko jëlal yow yaa jël sa propre responsabilité damay sëy donc boo xasee ba am jabar rek dafa am ñeent copains yi sax da nga leen yemale fii ngeen yem limite yam leen fii amoo droit dem kër diw nankaan defal di si jabar pour ban début de quoi am na ko ci benn commentaire je crois expert yu njëkkee la mu ne au Sénégal on a un problème de bon voisinage on a un problème là on a ce problème on a un problème de bon voisinage parce que dañuy dugg ci yëfu jàmbur moom sax mën na toog bañ a dutewu ne lii moo andi ku seet ndax waa comme yëpp a ngi wax copains yi di wax moo tax mu génn topp jabar ji bu ko kenn waxul du ci xam dara bu ko kenn waxul woon du ci xam dara moo tax mu génn topp qui cherche prouve gars yi nañu bàyyi waat xel su baax suñu bopp nañ duggul suñu yoon nekk génn suñu yoon newul sëyu jàmbur t'as pas le droit naan fasel sa jabar ndax yow mi ko naan fasel sa jabar wóoru la ba xam sa jabar ci yow la yam wóoru la moo tax say confiance moo ko lam beneen ma ñëw ci waa ji dafa bëgg gis ngeen je suis entièrement dama ànd ak moom primo mooy dafa bëgg jabaram wax na ko lu tax mënoo may sama ba mu ne ko dama laa bëgg baat góor moo ko moom yàlla suma dafa jël ñaari doomu aadama boole leen ba pare jël li ci gën a important sëy bi jox la ko muy baat bi
warul génn ci génn bu ñàkk fayda may naa sa baat warul génn ci génn ci détail bu ñàkk fayda même bu dee détail am jëkkër am far non qui cherche trouve lenn xamal naa leen ko nit ñëpp bu ñu matoon yàlla du ñu boole dama naan ay dañu manque li ñu manqué moo tax yàlla boole ñu kenn ku ne di compléter sa morom te jigéen day defar góor bëri na góor yàlla yu defaru jigéen moo leen defar sëy moo tax yombul sëy jaamu yàlla la même bu dee jabar ji baaxul mi ngi ko jubbanti mi ngi koy defar mais loolu c'est quelque chose c'est un geste à saluer mais Sénégal fii bu ñu gis sa jabar taxaw góor sax ñu wax la dañ nga fase mais pour lan te yàlla boole leen xamoo la moo tax bu matoon sëkk yàlla du leen boole ñaar peut-être farantu defaloon ci moom yàlla ne xaaral boole ko grand xaaral boole ko ël takk ko pour defar ko pour mu mën a dellu si waat ci moom mais mission bu am sa importance lay dawal li martabaam lay yokk nga sa soxna bu ngeen nekkee mu am benn melokaan bi boo ko jubbante ba mu baax sa martaba mooy yokk sa martaba mooy yokk amul benn jigéen buy kontaan te du la fekk muy kontaan jàmm am mais bu may ree dina sax ñaan baat jigéen ñëpp la nag may ma sama baat moom dafa seen jaf laam la nekk may ma sama baat mais bu dee góor bu kon bu gaaw gis boppam may ma sama baat da la koy may parce que jigéen la yàlla bindee muy wax jigéen la yàlla bindee lu mu bëgg wax da koy wax lu mu sentir da koy wax bu meree li nga def nii noonu la continuer comme ça yow mi ne ci continuer di xëcc sa jabar di ko xëy ci lu baax benn jigéen bon parfois nit xelam du mat te lii mooy yokk martaba da nga ko def pare sa martaba di yokk sa grade ci yàlla di yokk te doo ko yëg fekk ni yow sa jabar bëri na ñuy dox di am daraja toog nekk seen soxna moo leen def ju doon man maa wax loolu seen soxna jigéen mooy def ci ñoom martaba bi ñu am parce que bi mu mettee dañ ko téye bi seen jabar naa ne dëng dañ ko xëcc mais loolu la jigéen doyee góor la femme a besoin d'amour et de tendresse et de protection même jigéen daa soxla ko protéger nga dox ba gis sa jabar taxaw góor nga am ko pas conscience bu toll na mu wax may ma sax nga ne ko mayuma la parce que dama laa bëgg lii moo defar góor félicitations à toi góor ni lay mel day metti nga téye parce que ñëpp kenn matul bu doon ku gis kenn taxaw kenn rek nga fase moom bu yaay kon jigéen du ñu sëy ndax chaque jour nga gis jigéen bu dox ci mbedd gis jëkkëram taxaw ak beneen jigéen te du wax dara day muñ dem yoonam ni jigéen di muñee loolu noonu la góor ñi war a muñee loolu mention spéciale à toi ci ku jigéen ki laay ñëw waaw ku jigéen ki nag yow laay wax gis nga bis boo dofloo ba tas sa sëy xale yi góoru koñ bi xale yu ndaw yi ci yow la ñuy jàngee yéeg kuy jàng yéeg ci yow lay ñëw nga am jëkkër ju la bëgg la femme a besoin d'amour de tendresse et de protection nga am jëkkër yi am pare na pour defal lépp ndax yow gis la nga taxaw góor mu toléré ko mais yow looy xaar pour sëy kenn too problème doo sëy am jëkkër am fa ban njariñ la am sa jëkkër bu doon sa jëkkër bëggul sax à la rigueur bu doon da lay dóor wala mu lay def n'importe quoi wala mu lay mettital laa boo ko defee sax on peut comprendre te du yoon mais jëkkër ju la bëgg pare pour jox la àdduna looy nam ma leneen di faram di ut leneen sëy jaam yàlla du foofu gis nga àdduna dama jox benn exemple nga xam ko anecdote laa lay jox jamono day dox le temps passe inaperçu ëllëg day ñëw nga ànd ak sa doom ànd ak sa borom kër mu dee otoom ngeen di doxantu nga romb rek dajeek waaye ci mbedd bi mu xool la nga xool ko non mu leer ni sa jëkkër perte ndax tëddee na la ba sonn mu leer ni ki nga àndal perte na même bu doon sax yëgu ko loolu warul ko jigéen gi loolu warul la quoi qu'il soit daf la war a may baat nag ndax jigéen bu xasee ba ni góor may ma baat da ko war a may baat sans pour autant mu laaj ko lan la waaw jigéen bu taxee ni góor may ma baat sa jëkkër daf la war a may baat sans pour autant mu laaj la lan la loolu Baye As andoon na si xësa benn waxtaan man ak Baye As waxtaan ci lu yaatu waaye àdduna lépp souvenir la nga ànd ak moom ndeysaan ànd ak sa doom mu romb la rek nga xool ko mu xool la nga téye sa doom nga xool sa doom mu wóor ko ni yaayam yow mi yaayam nga wóor ko ni yow mi baaxuloo à l'intérieur de toi même li nga doon def baaxul du ma ne yow baaxul mais li nga doon def baaxul àdduna wax day génn kooku am na xarit yàgg na ko wax say wax xarit ba wax ko jabaram jabar ji wax ko doomam mës naan am benn anecdote moo di fekkee benn histoire ñaari xale yu jigéen dañ doon xeex dañu ma baal nag xam naa di ngeen ma woo après ma grand peu temps nga wax ko dañ doon xeex ñoom ñaar kenn ne xale bu jigéen bi caga bi nga doon mën na ko jërëjëf man caga jërëjëf
daf ma dab waaye danga ko donn ndax sa yaay at sàngam becc nañ ko ak góor fii yaayu xale bu jigéen génn ne ko dëgg la wax na sa yaay génn ki ko wax loolu yaay moo gën ci mu ne ko kii la wax dëgg la sa yaay dañ ko bettoon góor na génn ndeysaan ak yaay nam mel ca koñ ba muuraay ba toog yor kurus ba aji màkka ndeysaan wax jooju ca mu génn comme ni ñëpp taf seen gémmiñ nañuy rafetal suñu digganteeg suñu ay doom suñu digganteeg suñu ay borom kër suñu digganteeg suñu ay jabar ndax àdduna lépp souvenir la nga la na doon souvenir bu rafet léeg-léeg nga gis benn xale da ngay jékki-jékki romb benn mère mu toog di jooy nga naan ndeysaan daa ñàkk day yalwaan ak yooyu fekk lu loolu de day xalaat ba mu nekkee xale fa mu jaar jeunesse am génn nag as génn ak grand-père génn ak pap da ko doon dóor suba ngoon guddeeg bëccëg grand-père da ko doon fen tout le temps as da ko bëggoon yërëm ko jàppale ko waaye faale woon as ka papa grand-père la faale woon ñooñu ñoo ko tardel mu xam ne ñooñu mu toppoon tardel nañ ko perte na ndax ñoom dara jarul ci àdduna xëy na ma nekk mag di wér di jooy naan jégal nañuy fàttuwaat loolu jigéen mooy société jigéen lim ëmb dafa bari jigéen moo mën defar góor bu yàlla su ma dem bu ñu demee ba ni wàllu yu day moytu jigéen c'est parce que jigéen am na pouvoir bu jigéen am iblis sa amu ko iblis pouvoir jigéen pouvoir moom iblis sa amu ko ndax boo nee sax ñoom la ñoom ñooy iblis donc loolu lañ andi woon Prod by As di wax rek ni non comment la ñuy wax sax ndax li ma ci wax dafa bari damay bàyyi téléspectateur mbokk internet yi sanam Prod by As joxe seen commentaire da leen joxe seen commentaire na dañ koy soxla maa ngi lire commentaire yi ñoom Aïda Sarr maa ngi lire commentaire yi maa ngi koy lire ñu ngi lire commentaire yëpp la ñuy lire chaque jour ñu xool di xool commentaire yi parce que à travers vos commentaires ci li ñuy bind pour mën a def épisode stop da leen di bàyyi ak film bi As di wax ni waa Prod by As nañu xaar te xam ne Lacoste yi ñoo ngi ci ñu ngi ciy liggéey ñu ngi ciy waxtaan ndax As moo ne grand-père bala la kenn di jàppale nañu jàppale suñu bopp ndax c'est pas normal nit ñëw yëkkati teraangaam bi ñu defal te amul au retour lenn lañ ko mën a jox luñ ko mën a jox pour gërëmee ko sante ko waaw ku ñu defal teraanga da la war a sant gërëm la waaye au retour lan la lay gërëmee parce que mënuñu leen fay lii rek ngeen def dafa rafet 500 millions de vidéos moo nekk biir YouTube ngeen tànn Prod by As ko seetaan yéen ñun amuñu seen fay te yéen tax ñu jàmm yàlla ndax lii bu ci benn see defaroo ñun ñëpp la donc ñi ñu bëgg a jàppale ñëpp ñi ngi dégg kii Tafa Jong depuis Italie ak sœur bu Mata Jong kontaan nañu bu baax a baax a baax As noonu la def di daje ci beneen épisode beneen numéro expert en couple grand-père Prod by As